أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى كل آله وصحبه الكرام والمهتدين بهديه والمقتفين بآثاره والمسترشدين برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki pas-pas yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaaraat yi sayyidana wa wasilatana ila rabbina al-cheikh Mouhamadin al-Moustapha Sy xafizahu llahu wa ayyadahu wa raa yal na yàlla sàmm ko sàmmal ko lu mu am yàlla aar ko ci biir aar ko ci bitti aaral ko lu mu am ak ku mu am di ñaanal sunu capitaine maam Cheikh Ahmada Tidiane yal na yàlla mottali yéeneem ak tarbiyam ci keppaaru góor gu tedd gi li góor gu tedd gi yéene te di ko mébét mu jëm ci moom yal na yàlla wan ko lu seral xolam ba faw bi jaahi qutbil maktum wal barsaxil maxtum mawlana abil abbasi ahmad ibn muhammad ashraf at-Tijaani ñu ngi am kontante lool ci daje bi di ndokkeel sunu mbokk di ndokkeel sunu bopp xam naa li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ji dafa mel ni ahsanu amalan ji li yabluwakum jooju dafa mel ni ku ko tontu mooy wane sababu jotaay bi waaw xalaqal mawta wal xayaat ñi def alaamatul istifham li ay sababin waaye li ay hadafin li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan kon li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ji jàpp naa ni moo jur lii su ko defee way jur yi nga xam ne ñooy sabab bi te ñu jiitu ji yal na yàlla sóob leen ci géeju njéggalam ak ci géeju yërmandeem moom xam naa la arab ba waxoon ida ma ximaamul mar'i kaana bi baldatin daathu ilayha xaajatun fa yatiiru ida ma ximaamul mar'i kaana bi baldatin daathu ilayha xaaja fa yatiiru wa ma tadri nafsu maada taksibu ghadan wa ma tadri nafsu bi ay ardin tamut mu dellu ci loolu kon nag yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ak njëggalam ci ñoom moom ak ñoom ak ñañ fa fekk ak ñi leen di fekk mu mel ni ginnaaw loolu kàddu orientation yi tey sunu mbokk al oustaz Khalifa moo ko amee su ko defee dañ koy jox lum ñu indil rek ñu doyloo ko ndax daara ji moom lu nit di wax lu bees amatul ndax ba al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina ba mu wàccee nafar rekk a des ah yàlla nag dina maye dégg-dégg moo tax ci biir nafar ci ngay fàttalikoo loo fàtte woon ci ngay dégg loo déggul kon li fiy wàcc yépp jàpp nañ ni ci ñetti kàddu góor googu rek lay dugg jël bind tari bind nafar bind kon nag ñu jox ko kem minute yu mu am pour traiter li mu bëgg a jàngale
ñu bàyyi ko mu jàllale ko ñu ñaanal ko sunu borom subhanahu wa taala mu defal ko dënn bu yaatu sol ci leer ba mu fees mu wax nu lu nu mën a jariñoo bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu paree sunu mbokk sunu magu daara al ustaas alxaaji Malick Diop teg ci kàddu yam cee teg ñu tëj yàlla may nu fekke ko ay ati at bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di balwaaq nuyoo yépp ñu jokk ko ci nuyoo sang bu baax bii doon wax Seydil Oustaz Mouhamad Ngom ñu jokk nuyoo yeeg ziyaaraat yeeg yépp ñu jokk ko ci ay nuyoom ak ziyaaraatam ñaan yi itam kadalik mu mel ne comme ni mu ko waxee rek jataay yu mel nii moom bu amee li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan moo tax léeg-léeg sax bu dëj amee bu ñuy waaj a julleeb néew léeg-léeg nga gis ñuy waare di wax ne yàlla dee la njëkk a bind door a bind dund ne xalaqal mawta wal xayaata ne dee la njëkk a bind waaye nag aaya bi sax waxul loolu aaya bi moom waxul ne yàlla dee la njëkk a bind dafa wax ne rek xalaqal mawta wal xayaata bind na dee ak dund ndax waaw xarfu atf la boo xam ne laa tufiidu tartib suñ ne jaa muhammadun wa xaalid loolu mooy muhammad ak xaalid ñëw nañ ku njëkk a ñëw nag kenn mënu koo xam ci jumla bi bu ne xalaqal mawta wal xayaat bind na dund ak dee mooy bind na dund ak dee bu mu ci njëkk a bind aaya bi waxul loolu mën naa am dee la njëkk a bind waaye feneen lañ koy xamee fu dul ci aaya bi arab su bëggee tartib faa un lay jëfandikoo su ne woon xalaqal mawta fal xayaata loolu mooy dafa bind dee ba pare daal di pare rek daal di bind dund waaye su ne woon xalaqal mawta summal xayaata loolu mooy dafa bind dee daal di toog lu yàgg toog ba mu nekk mu door a bind dund waaye bu dee waaw moo fa nekk xalaqal mawta wal xayaata mooy bind na dund ak dee rek léegi nag li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan moo jataay bu mel nii foofu la dell ayyukum ahsanu amalan ndax liñ jàng ci allahu xasbi bi wa inda masalati fi lqabri daa faraqin li maqtaraftu dunuban xasbiya allahu képp ku koy jàng war nañ la koo firil nga xam li nga wax lan la loolu sëriñ Moustapha waxoon ne bu ma sañoon bu ngeen di jàng seen taysiir du ngeen def nii ndax li ngay wax boo xamee lan la léeg-léeg da ngay xam ne def nii jaaduwul da ngay xam ne itam fettasu jaaduwul bu fekkee xam nga li ngay wax wa inda masalati bu ñu may laaj fil xabri ci bàmmeel bu ñu ma dugalee ci bàmmeel nit ki buñ ko tëralee wetu ndeyjooram ci bàmmeelam jël jëm taf ka ci booru penku bi bu pax mu yaatoo ñu wut ay donji gekk ko ci gannaaw ngir du féete ci sowwu bi def ko noonu ba noppi daal di fuug suuf si jalamp ko bu dee ñu dul jalamp ñu wut ay ngeer ak i salaan teg ci kaw buñ pareet suul te yàgg-yàgg day rës bu gaañu waññu koo bay dem yonent bi ne yaa ngi dégg seen dàll yi ni muy tegoo ci suuf seen keppatu dàll yi laata muy dem mu ne istaghfiru li axiikum fa innahu al aana yus'al seen mbokk mi sàkkul leen ko njéggal ndax fi mu toll nii ñu ngi koy laaj mu ne booba laaj yooya buñ ma koy laaj za faraqin ma nekk ku tiit bu boobaa lu tax may tiit li maqtaraftu dunuban ngir li ma fàggu ci ay bàkkaar bu boobaa dal xasbi allahu yàlla ma fa doy loolu xam nga farata la de loolu yow mi koy wax nga xam li ngay wax farata loolu boo koy fettasu wa inda masalati fil qabri loolu mu fettasu ko araam na
ndax boo xamee li nga wax lu mu doon boo ko fett soo rek doo nit loolu koy da nga ko waroon wax di jooy comme mënoo jooy bul jaayu bul fett su foofa nag ku fa dem da ngay soxla ñaan soo bàyyee doom ju yàlla yee mu amul njub xam ni lu mu la ñaanal taxul mu fay naar bi xoromam mu di la ñaanal bés bu nekk léeg-léeg mu woo ñëpp ñëw mun a jàppale leen ma ci ñaan gi kenn ku nekk ñaan ndax xëy na mbooloo mi ñu gën a barkeel làmmiñ nekk ca loolu sant yàlla la loolu ku sañoon boo demee bàmmeel da nga am ku la ko defal waaw waaye lu mat a bàyyi lu jara bàyyi xel la waaw nit ki bu laloo ab ndeyjooram foofu la Sëriñ Moustapha di wax ni kenn du fa dem ñu lay laaj Moustapha Sy parce que ku nekk yow la ñuy laaj kenn du la laaj leneen yiñ lay laaj nag tontu bi programme bi fii ci àdduna la programme bi fii ci àdduna la su ko defee kon sunu bindu tey dafa jëm tuuti rek ci ay tomb ci wàllu tariqa bi comme ni xadaratul jumaa bi ñëwee ñu bëgg ci fàttalante rek ndax xëy na mbokk yi danañ ci jaaraat sax waaye ñu fàttalante ci waxoon naa ko ca Tiwaawoon yàlla dafa dogal ñu bokk ci tariqa boo xam ni ñu bari ci ñun boo joxe woon micro bi ñuy wër wax tariqa bi nu mu tudd ñu bari duñ la wax nu mu tudd wala tur ya wenn tur lañ la ciy jox waaw wenn tur lañ la ciy jox fekk mooy al tariqatu tijaniya al muhammadiyatu al ahmadiya al ibrahimiyatu al xanifiya tur wu ci nekk conférence boppam la lu tax mu tudd al tariqatu tijaniya loolu mat na conférence boppam lu tax mu tudd al tariqatu al ahmadiya loolu waxi bindu boppam la lu tax mu tudd al tariqatu al muhammadiya loolu bindu boppam la lu tax mu tudd al tariqatu al ibrahimiyatu al xanifiya loolu bindu boppam la al tariqatu al ibrahimiyatu al xanifiya kenn ku ci nekk ak lim ci taxqiq def naa loolu indi woon nañ ci ay tomb mu nekk tariqa boo xam ne tariqa tudd yàlla la bokk ci azzaakiruuna allaha kathiran wa zaakiraat yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari di ay góor ak i jigéen aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima yàlla nee na waajalal naa leen njéggal luñ mën a indi ci ay bàkkaar bu ñëwee ma jéggal leen ko waaw bu ko keneen waxoon mën nañ ko weddi mais léegi yàlla ko wax ndax Seydina Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ni tariqaam képp ku ko jàpp ak loo mën a indaale ci ay bàkkaar da nga sowe te da nga dugg aljanna bi xayri xisaab mais ku ko jàpp da ngay bokk ci azzaakiruuna allaha kasiran wa zaakiraat te ñooñu yàlla moo ne ahaddallahu lahum maxfiratan jéggal kay ki ñu koy def ki ñu koy defal kay mooy ki am bàkkaar waaye ki deful dara kay luñ koy jéggal ahaddallahu lahum maxfiratan mooy yàlla dig na leen njéggal wa ajran aziman ak yool bu màgg léeg-léeg gaa yi ne moom de sëriñ bi daa bëgg a defloo nit ñi bàkkaar rek ndax boo nee loo mën da indi ci ay bàkkaar ñu jéggal la ko boo bokkee ca tarixa bi xamoo ne wax boo bëggee mu dëng rek man nga koo dëngal bu la neexee waaye ci kaw jubadi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man maata walam yushrik billahi shay'an daxalal janna am ku ne ca tonn abu darda wala abu dar ñaari riwaay yépp ñëw na abu dar ne ko wa in zana wa in saraq yonent bi ne ko wa in zana wa in saraq mu ne ko wa in zana wa in saraq mu ne ko wa in zana wa in saraq mu ne ko wa in zana wa in saraq mu ne ko wa in zana wa in saraq raghma an fi abi dar dégg nga dafa wax ne képp ku faatu te bokkaale woo yàlla dara da nga dugg aljanna
aleykum salaam wa rahmatullah. Abu Dhar kenn la woon ci njabootu yonent bi. Abu Dhar ne ko waaw kooku bu fekkee njaalo na sàcc na nag. yonent bi ne ko donte la njaalo na donte la sàcc na. mu mel ne wax bi daa rëy. mu ne ko bu njaaloo te sàcc nag yonent bi ne ko donte la njaalo na donte la sàcc na. mu ne ko bu njaaloo ba noppi sàcc mu ne ko donte la njaalo na donte la sàcc na raxma an fi Abi Dhar ak lu mu wax ji lu mu jaaxal Abu Dhar noonu la. loolu ku ci dégg na yonent bi nee na man ngeen sàcc bu leen neexee yow fexe wattandi ko leen bokkaale yàlla rek te ngeen sàcc. est-ce que xaw ma li ma bëggoo li may muqaarana dégg nañ ko wala déet maanaam yonent bi sàcculuwul foofu waaye dafa bëgg a wax njariñu wattandiku bokkaale yàlla. ne nit ki bu muccee ci bokkaale yàlla jéggal ko ay bàkkaaram day yomb lool. moo tax tariqa la boo xam ne tariqatu zikr la fu ñu la fekk da ngay tudd yàlla buñ la fekkul ngay tudd yàlla gëjoo tudd yàlla waaye fekk la nga gëcc fekk la nga gëcc loolu bu amee rek jaaduwul loolu bu amee rek jaaduwul. ñu ne nag ñeenti noon la tariqa bi am ñeenti nooni tariqa bi ñeent lañ. kenn ki dafa dégg ñu ne tariqa Cheikh Ahmed Tidiane kat dañuy def nangam ak i nangam te loolu dafa wuuteeg sharia mu dégg loolu rek ne kon ñooñu baaxuñu ne ñooñu baaxuñu loolu ñun ci suñ biir sax loolu mi ngi ciy am da ngay dégg ñu ne Oustaz Mouhamad Ngom kay waaw nga daal di faf yiwoo nga la nga jotoon a jaamu yàlla lépp nga sotti ko yow ci benn baat. waaw tudd benn baat jox ko sa jaamu yàlla gépp te loolu mooy am waaw ndax yonent bi bañ ne ko waaw ñun kon li ñuy wax yàlla dañu koy jàppe yonent bi ne leen lan moo dëtam nit ñi seen kanam ya ca jahannam lu dul seen ngóobiitu làmmiñ waaw li seen làmmiñ wax moo tax làmmiñ du lu jara sàmm noonu bu njëkk bi moom loolu la moom dafa dégg rek ñu ne tariqa tijaan nangam ak nangam la demee te loolu dafa juyoo sharia mu ne voilà waxoon naa leen ko tariqa boobu baaxul. am na ci sax ku def benn fatwa ne ab ku bokk ci tariqa tijaan benn base nee na ku bokk ci tariqa tijaan bu rendee medd la nee na bu rendee kenn du ko lekk medd la. ñu ne kooku mën nañoo wax ak moom noonu boobu mën nañoo wax ak moom ndax dañ naan ko nag sëñ bi dégg naa ne diw dafa def bul ko gëm waxam dafa cof laaxu njortu wóoru la sef bay wu ñoqi kay dana jur dégg naa rek bu dee koo dégg ci moom safaan rek kooku daa bon kon ñii baax dootuñu bari de ñu ne noonu bu njëkk bi mooy kooku mën nañoo wax ak moom kooku moom mën nañoo waxtaan ak moom xamal ka ne dëgg-dëgg sëñ bi da ngaa xaw a yàkkamti waaw boo déggee ñu wax la ci nit safaan wax la ci wala am mbooloo ñu tudd ci ñoom safaan balaa ngaa dogu ci ne noonu lañ mel gëstul ndax in jaakum faasiqum bi naba'in fa tabayyanu loolu la alquran wax an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin waaw yàlla nee na ku ay waxam wóorul bu leen indilee xibaar balaa ngeen a jàpp xibaar bi saytu leen ko ba noppi nee na moo gën ngeen jëfandikoo xibaar ba walbati ko am ca gàcc noonu bu njëkk baa ngi noonu ñaareel bi moom déggul daa gis ku bokk ci tariqa bi wala ñu bokk ca tariqa bi di def naka su dul noonu lu juyoog sharia mu jël waa tariqa bi yépp def ci benn paña nga ñëw ndaam rek fekk fi benn waay buy tux nga ne ndaam ñoom ñëpp foofu ay tuxkat lañ te yow kenn nga gis kuy tux kenn nga gis ca dëkk ba téeméer nga ca dëkk ba yoo gisul te boo ñëwoon ci jàkka ji fekk fa kenn kuy julli doo ne waa ndaam duñ tarde julli jàkka de doo wax loolu waaye kenn kuy def safaan koo gis rek nga àtte ci ñëpp koo koy ñaareelu noon bi ñu ne kookoot mënees naa wax ak moom bu fekkee ñi nga gis dañuy jëfandikoo lu juyoo sharia loolu aw gaay la wu wàcc yoon rek waaye du tariqa baa wàcc yoon
boo fekkoon jullit buy naan sàngara da ngay wax lislaam baaxul lislaam bi baaxul ndax gis naa ab jullit buy naan sàngara loolu matul atte mu ne kon kooku mën nañoo wax ak moom dañ koy xamal ne rek mbooloo moo gis dana am ay benn yu jaarul yoon waaye du tere nag yoon wa moom di aw yoon wala déet kookee ñaareelu noon bi ñetteelu noon bi moom gisul déggul xam nga noonu bu njëkk bi daa dégg noonu ñaareel bi daa gis noonu ñetteel bi gisul déggul moom luy problème mooy moom da koo bañ rek moom waaw da koo bañ lu tax mu bañ ko kenn xamu ko da koo bañ ñu ne nag kooku amuñu lu ñuy wax ak moom kooku kenn amul lu muy wax ndax kooku dafa feebar kooku fekk feebar bi ko jàpp dañul day wéy di bañ te Seydina Cheikh nee na saaiqu saada yasuuqu aqwaman ila hadratina wa saarifu lilahi yasrifu unaasan anha nee na tariqa bi gaalu mucc la goo xam ne nee na màngum texe mi day màng ay gaay yi du dugal ci gaal gi pour ñu mucc waaye nee na ku wërta texe boo ci sooboo dogalu yàlla bi seppi la moo tax ku mel ne Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu daan ñaanam gu réy ga ne fa munyati saahi faaqat fi tariqatihi wa hiya almaniyatu fiha daaka mamuni waaw mu ne man sama mébét ci tariqa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mooy ma dee ci am na ku ma daan dégg mu naan Tidiane boo leen rayaloon aw nag du jeex aw nag waaye waxuma la aw nag waaye ganaar boo rayoon ganaar ne képp koo xam ni du wird du wazifa du xadratul jumua charti tariqa bi jëfandikoo wu ko du mos ci ganaar gi boo ko rendi woon fii nii ci suñ jataay bii boo ko fi rendi woon nii saaf ko ba mu ñor xëy na daam loo jeexal pooj bi de waaye de xam naa ne dana bari ñu ci dul mos ndax ana kan moo mën a yëkkati loxoom ne man charti tariqa bi bàyyiwuma ci dara ku jëlul wirdu waxuma ko waaye ku jël wirdu tariqa bi mën a yëkkati loon ne man bàyyiwuma benn charte man mii yor micro bi di wax ñemewuma wax loolu bëgguma bàyyi benn waaye sama fit sama xel mayuma ma taxaw wax ne bàyyiwuma benn charte ci tariqa bi mu doon ay charte yu sérieux nag yoo xam ni du benn waaye mooy toog rek daan ne man damaa amul charte amoo charte de charte tariqa bi kenn amul sa charte bopp boo xam ne yaa ko moom Sëriñ Moustapha sax bu lay may wird du lijjanti ay charte di la ko jox déedéet ndax ni mu ko fa fekk mu ne ñum noonu rek la koy joxe su la ko joxewul noonu li nga yor du doon moom di wala nga ne charte sàngam daf may xatal wala charte bi daal bu ñu ko ci boolee day kii charte bi daal nañ ko dindi déedéet kon amul dindi charte amul yokk charte ku la ne bii sama charte la bankaatal say loxo man de bu ma doon jël wird man ma tàllal nga di ma jox charte yi nga ne ma dafa am boo xam ne maa ko moom man fa laa koy yabal man doo ma jox man ndax bàyyil ba am tariqa boo amee tariqa am say charte ku bëgg dugg waaye chartu tariqati li tariqati laa lahu xatta yazula bi bawti laa taxfuli loola Seydil Xaaji Malik waxit ne in maata cheyqukumu maa maata chartukumu dafa wax ne charti tariqa bi la du charti Cheikh Ahmed Tidiane nee na moo tax Seydina Cheikh Ahmed Tidiane génn àdduna ñu suul ko ba noppi bàyyi fi charte yi moom kenn suulu ko ndax wulida muhammadun wa wulida maahu lxaq wal huda wa wulida maahu diinul xaq wal huda loolu la sëriñ bi waxoon wa maata muhammadun walam yamutil huda walam yamut diinul xaq dafa ne yonent bi dafa juddu njub juddu yonent bi faatu njub moom des fi rek yonent bi rob nañ ko bu yàgg waaye njub kenn robagu ko parce que njub moom dafa war a wéy ñetteelu noon bi daal amuñu lu ñuy wax ak moom
lii nag bind la boo xam ne du bind bu ñuy tàcc bind la boo xam ne bu ñu fi jógee ku nekk da ngay ëmb yóbbu bind boo xam ne ku nekk da ngay ëmb yóbbu boo wéetee seet ba xam yow yaa ngi ci tariixa wala nekkoo ci ñeenteelu noonu ba nag Oustaz Cheikh Tidiane Gaye moo ci dolli ñeenteel bi ñeenteelu noonu bi mooy ki nga xam ne wax dëgg yàlla ci la dépense am aju ci noonu gi mu noonu tariixa bi di bind ay téere di wesaare di maye téere yi sax yu wazzau majaanan wala yu baaxu lañ ci bind mooy téere yi dañuy tere koy jaay téere yooyu ñuy ŋàññe tariixa bi del maye rek koo gis am na alloo may ko koo gis mu am njaboot guy jàng may ko mu joxe doomam ñu jàng yu wazzau majaanan wala yu baax dañ koy joxe noonu rek waaye kenn du ko jaay loolu soo ko bàyyee def raatib bi dog dañ lay fay weeru de ñu fay la da ngay saaga ñu lay fay boo bàyyee saaga ku lay fay boo bàyyee saaga ku lay fay la mbokk ma waxoon rek ci téere bu bon bu mu bindoon bind ko ci xas tariqa bi xas Sayyidina Cheikh Ahmad Tidiane xas ci salaatul fatih bañ ko waxee nag téere bu mel nii ëpp naa yóbbu Sénégal booba ci Arabie Saoudi la mu ne fay nañ ma ba noppi te yaakaar mën naa am du jur coow fay nañ ma ba noppi maam ñu lay fay ngay saaga ñu lay fay ngay saaga nga fas yéen cee dundal ci say njaboot nga fas yéen cee dund di jaxasoo sa soxna di jur ay doom ñuy dund ci alalu ŋàññi deru awliya yi moo tax am na góor gu ko fi doon def sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu bind lettre yónnee ko ci jàkka yépp ba mu bindee téere di xas Seydina Cheikh Ahmad Tidiane di ŋàññ tariqa bi mu bind lettre yónnee ko ci jàkka yépp wax ne fa sa yaskutu amma qaribin min az-zaman wa in lam yaskut fa sawfa yal'abu bihi as-sibyaan waaw ne des na dana léegi mu noppi xaw ma ana ñooñu léegi mu noppi bu noppiwul léegi xale yi fooyeb këllam léegi xale yu ndaw yi fooyeb këllam wa yaba ilahu al arsh illa min ad-daymi li anfikawul maa yaaba wal aari wa dammi wa fi'luka fi'lu duudi maa zaala baaqiyan lada nasji xatta maata fi nasji bil gammi wa xuffaashuna al maaruufu yanqalibu al adaa ilayhi lada al ixraaji fi ragmi wal gammi tujaazika aqlaamu al ahibati kullama badat minka bintul fami kal yadi lil fami bintul fikri kal yadi lil fami tujaazika aqlaamu al ahibati kullama badat minka bintul fikri kal yadi lil fami Serigne Cheikh ne mosumaa xam ne wali yu mën naa xastee noonu waaw ndax Serigne Babacar Si dafa nekkal li nga def yaag njugub yéen a yem njugub mu ne njugub bu yéegee ci garab tànk yi lay jàpp ci car bi juutal bopp bi ci suuf ki nekk ci suufu garab bi nag mu ne da koy saw nee na bu ko sawee moom boppam lay saw ba noppi mu nekk nag li nga def loolu la nekk liggéey bii nga defit muy sa téere bii yaag weeru bu sa baali yéen a yem wa fi'luka fi'lu duudi maa zaala baaqiyan la da nasji xatta maata fi nasji bil gammi weeru bu sa baali mooy ràbb ak ab néegam di ràbb néeg ba néeg bi pare mu dugg ci néeg tëj néeg bi dee ci biir moo tax téere baa ko mujj alak ba ca maam xalifa jotee nag ca la def al murhafatul quttaa al juyusu tullaa bil murhafatil quttaa ila ibni ma yaaba axi tanattu téere ba ña nga ko joxe ci alxaramayni sharifayn muy jàng ba xam góor gi lan la ma tont ba mu jàngee téere ba noppi la yëg ne mel na ne biiram day daw fa mu doon dem ngir génnee li nekk ci biiram ndeke bayit yi dafa daggat butit yi fa mu doon toog ngeen baal ma baat bi ma tudd ko benn yoon di puub foofa la butit yëpp yulleeku mu dee foofa ca madinatul munawwara ba am ñetti fan yëguñu ko ba mënatuñ koo defar ba foofa lañ ko suul dee ca madina te robuñu la baqiya mu dee ca madina ba noppi robuñu ko baqiya
ba nattu moo gën a rëy loolu lu jara bàyyi xel la su ko defee nag mu am tariqa bi am ay xam naa waxtaan yu mel nii nag miinuñu ko trop waaw waaye tariqa bi am ay usus hal yabni bila saasi la Ibrahima Rayaahi waxoon waaw fa maa zunuunuka bil wirdi alladi nazamat yadu nubuwati hal yabni bila saasi waaw Seydi Ibrahima Rayaahi moo waxoon loolu te keroog bi mu ñëwee ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu Seydina Cheikh yable ci moom tudd turam mu ne fu mu ma xamee loolu histoire ba sax dafay xaw a gudd ca la def siini yam bu am solo bii kon dafa am ay usus yi mooy iqaamatul kitaabi wa sunna mooy jëmmal alquran ak sunna ci jëfandikoo ak ci ngëm gaañi nañ taxaw ci tomb boobu jëmmal alquran ak sunna ci nan ci ngëm gu mat sëkk ak jëfandikoo gu wér peng loolu de benn la ci asaas yi moo tax ku defe ne daa noppale léeg-léeg sax nga gis ñu ñàkk jom ne man de man mënagumaa jël wird am na ci ñoo xam dañ kaa mënul xëy na mais am na ci ñoo xam dañoo ñàkk jom waaye am na ñu leen gën a ñàkk jom mooy ñu jël wird ba noppi duñu wird ñoo gën a ñàkk jom ñetti catégorie la koo xam ne daa mënul ne man jëluma ak koo xam daa ñàkk jom ne jëluma ak ku gën a ñàkk jom koo xam ne daa jël ba noppi wirdul axadu walakin laa li xulqin tahirin wa ataw walakin laa li qalbin xaani kon taxawal alquran ci jëfandikoo ko mooy ci faaw nga jàng ko ndax mënoo jëfandikoo loo nanguwul a jàng faaw nga jàng ko nangoo jàng alquran bu baax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moom daf cee joxe sax ordonnance ni ngay demee ñu bind ne sama nangam moo ma jot médecin bi xool la bindal la ordonnance nga jënd ko mu ne la ñaar suba ñaar ngoon Seydina Cheikh noonu la def ne bu fekkee mokkal nga alquran lu mu néew na nga jàng ñaari xisb ci bis bi yow nga toog ñaari weer yoo jàngal alquran bal bu ku la bettoon sa kër fëgg la sax di la àbb juzu yaasin amoo ko maa yow ci say moomeel ab jukkib alquran bokku ci yow pare woo pour bokk ci tariqa bi yow waaw pare woo pour bokk ci dëgg la loolu góor gi waxoon loolu moo ëpp doole waaw li mu waxoon ne bi ñu koy yóbbu ca prison ba dañoo wax ne dem nañ ca kër ga waaye fekk ñu fa kaamil mu ne yàlla waxul ñu aj ko ci bibliothèque yi ñu def ko ci dënn yi la wax te def naa ko ci sama dënn waaw foofu fii kay ci dënn bi kay la baaxee sax ci dënn bi la baaxee nga def ko ci sa dënn waaye buñ ko mënta def ci sunu dënn faaw ñu am téere bi buñ bëggee jàng ubbi xool waaye koo xam ne doo jàng alquran te mu wóor la ne bis buñ la leemee ci bàmmeel bi li nga doon jàng allahu hasbi wa inda masalati fil qabri da faraqin bokk na ci liñ lay laaj mooy lu doon sa téere te buñ nee lu doon sa téere boo nee xilaas zahab daanu nga lu doon sa téere ci bàmmeel nga ne xilaas daanu nga lu doon sa téere nga ne taysir daanu nga lu doon sa téere nga ne laxdar yi wala risaala daanu nga lu doon sa téere kay alxuraan rek waaw loo wax lu dul alxuraan daanu nga te loolu danañ ko laaj Mame Mbaye Kébé lan moo doon sa téere danañ ko laaj keneen waaw ndax yaa ngi waajal sa tontu laaj boobu ndax yaa ngi koy waajal ñu bari dañaan su ma demee suñ ma ko laajee ma tontu ko loolu xam naa ko loolu bu déedéet xam nga lu tax tontu bay jafe xam nga lu tax tontu bi jafe mooy fii mag ñi dañuy wax naan bu ñuy wax ci ku faatu dañ naan maa ngi ci kërug fen moom ma nga ca kërug dëgg lu tax ngay wax loolu parce que fii bu la neexee fen fii kum neex ngay wax fen mais fee amul fen laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaba fii bu la neexee wax te kenn wax loowu la bu la neexee fen boole ci moo tax ñu naan kërug fen
waaye bu dee fee kenn sañu la wax te wax loo wuñ la laa yatakallamuun illa man adina lahu rrahman waaw ku yàlla joxul ndigalal nga wax doo wax wa qaala sawaaban te booy waxi dëgg gi ngay wax doo fen moo tax wa qaalu li juluudihim bu dee ca gannaaw bàmmeel li ma shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay ak it wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum walakin zanantum anna allaha laa ya'lamu kasiran mimma taamaluun mbokk yi kon laaj boobu dañ koy waaj gi ñu koy waaj mooy iqaamatul kitaabi wa sunna i'tiqaadan wa amalan mooy jëmmal alquran jëmmal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëm ak ci jëfandikoo waaw ci dëgg googu ngay mën a nekk rek ñu laaj la lan mooy sa téere nga ne alquran waaye nekk fii di tappale di dugg ci tiktok yi di caaxaan di fo booy wirde sax yaa ngi ca youtube ba di wirde di seetaan sabar di seetaan théâtre di def lu la neex yow nuñ ko waxee rek neneen ngay def ba noppi defe ne noonu baax na waaw noonu du baax waaw noonu du baax tomb boobu mooy tomb ci benn la ci asaas yi beneen asaas bi beneen fondement bi mooy jëmmal wird wi di wird suba ngoon waxuñu comme ni daam loo di wird de boo ñëwee fenn rek dugg fenn bokk ko fa waxuñu wirdu bokk wirdu correct wu jaar yoon boo ko naree bokk bàyyil ba mu yaatu di wird suba ngoon ba noppi di wazifa ba noppi di def xadaratul jumaa di wazifa nag foo ko ma taxaw fi ndax ñun surtout ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci côté Tivaouane bi li ci ëpp dañ naan boo jokkee ci Seydil Hadji Malick ñaari yoon nga war a wazifa ne boo jokkoo kër Seydil Hadji Malick ñaari yoon nga war a wazifa waa loolu Seydil Hadji Malick dafa am beneen tarixa bu bokkul ak bi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yoroon foofu fokk ñu taxaw fi te da ngay gis ñoom dañ ciy taxaw di ci dogu di wax yu rëy naan foofu boo wasifawul ñaari yoon da ngay dog ci tariqa bi te fekk demewul noonu Seydina Cheikh ci boppam bu la mayee wird benn yoon ngay wasifa Seydil Hadji Malick bu la mayee wird itam benn yoon ngay wasifa benn yoon moo war ñaareel bi dañ koo sopp te Seydil Hadji Malick ci boppam loolu la bind wa waxtuhal masa aw sabaaxu jam'uhuma fa xasanun rabaahu loolu koy leer na nee na waxtu wazifa mooy da nga koy def ci suba gi wala nga def ko ci ngoon gi mu ne waaye boo defee ñaari yëpp am na bénéfice am na koom ñu ne kon moom bu fekkee yow ki la may wird ka ko may Seydil Hadji Malick moo ko may kon yow da ngaa war a wazifa ñaari yoon par force loolu ci waxi mbedd yi la bokk déedéet ñaareelu wazifa wi du warul sopp nañ ko nag Seydina Cheikh ci boppam loolu la wax risaala ba mu bindoon waa Faas dafa ne leen wazifa benn yoon la war ci bis bi ci ku jël wird wi te moom lañ joxoon tariqa bi waxam nag mooy wax ji ida qaalat hadaami fa saddiquha fa inna al qawla maa qaalat hadaami xamoo ne tariqa bi Seydil Hadji Malick mënu cee yokk lu ci bokkul mënu cee wàññi lu ci bokkul donte la xam nañ ne du ci sunu moroom waaye mënu cee yokk lu ci bokkul mënu cee wàññi lu ci bokkul te jéemu ko te defu ko kon da ngay wird suba ak ngoon di wazifa boo ko mënee suba ak ngoon boo ko mënul foo ko def ci bis bi baax na àjjuma ju jot nga def xadaratul jumaa ndax man damay wax ne bu doon dégg nañ tariqa bi dëgg-dëgg bu nawetee dañuy liggéeyi altine bu àjjuma ñu àjjuma wu ndax ci àjjuma ji kenn warut a tardé xadaratul jumaa waaye gaa ñi dañ naan altine dafa bari ruur boo koy liggéey boo koy dem tool say tool day ruur
ah ma ne àjjumaatim koo moytuwul sab tariixa ruur moom ngay dangaa gën a bëgg ruur dangaa am ruur moo gën a ñemeek moo gën a ñeme rek waaye fii ruurum tool yi la fii ruurum tariixa bi la bu doon dégg nañ tariixa bi dëgg àjjuma lañuy noppalu mais da ngay gis koo xam ne àjjuma yaa nga ca say kur ba jant bi so te xadra woo te xadra moom kenn du ko fay wazifa bu la rawee da nga koy fay wirdu bu la rawee da nga koy fay xadratul jumaa bu la rawee amul fay boobu moom bu la rawee moo tax am na ñoo xam ne sax gisuma ñu bind ko ci téere xanaa bu ngeen ko gisee ngeen dimbali ma am na ñoo xam ne dañ ne benn xadara ñetti xadara yu tegaloo soo ko bàyyee dog nga ci tariixa bi am na ñoo xam ne loolu lañ wax man nag sama problème mooy lu tax ñett lu tax ñu wax ñett lu tax ñu wax ñett ndax dañoo wax ne axdul wirdi nazrun wa bayatun jël wird nazru la mooy jaamu yàlla gii nazar naa koo def te yonent bi nee na man nadara an yutia allaha fal yutihu kon ndax am na àjjuma joo sañ a bañ a xadara ndax am nga wird woo sañ a bañ a def wala wazifa woo sañ a bañ a def kon amoo ko ndax nazrun wa bayatun encore nekkul jaayante saa yoo ko deful fecc nga jaayante ba léegi nag man lu tax ñu naan boo bàyyi lu tax ñu lim ko ba muy ñett moo ma jaaxal man daal li ma gënoon a mën a dégg ñu ne benn xadaratul jumaa boo bàyyi te amoo ngànt dox nga ci tarixa bi man loolu laa gën a mën a dégg ñu koy lim ba ci ñett am na mbokk mu ne xëy na dañ koy xiyaas ci ñetti julli jumaa ñetti julli jumaa ku ko waaye ñetti julli jumaa bu la rëccee mën ngaa def tisbaar te léeg-léeg jaamu gi nga xam ne yaa ko nadru dafay am xasaasiya trop moo tax muy lu mat a bàyyi xel kon wazifa benn yoon la war nga jële wirdu wi Faas ak nga jële ko Tiwaawan ak nga jële ko Kawlax ak foo ko mën a jële wazifa benn yoon la war ku wax loolu Seydil Hadji Malick nee na nag wazifa ñaari yoon ci li ma xam ci Sénégal maa fi njëkk a indi loolu bind na ko ci ifham mu ne ba ñu nekkee njaarnde bu ñu masaan julli suba ba noppi nit ñi kenn ku nekk ci sa waxi àdduna ci di waxi sama mbaam maag sama kii baag bu ma ko kii yu kenn xamul mu ne leen kon kay nan fi wazifa ñu lal mbalaan mi di wazifa suba di wazifa ngoon mu ne ci Sénégal xawma ku ma ko njëkk a def lii la wax waaye boo demee la mu bind ca mujjantalu ifham ba mooy ne wazifa benn yoon la war ku ko def ñaari yoon baax na loolu la bind moom Seydil Hadji Malick loolu la bind gaa yi ne ku jëlee ci Seydil Hadji Malick faaw nga wazifa ñaari yoon léegi ñoom liñ wax mooy dëgg wala li Seydil Hadji Malick bind mooy dëgg il faut ñu xam ne tariqa bi lu sérieux la loo xam ne Seydil Hadji Malick darajaam ak màggaayam mayu ko ñun bu ko neexee mu fas bu ko neexee mu fecci bu ko neexee mu def bu ko neexee mu dindi déedéet tariqa bi demewul noonu su ko defee nag ci wirdu woowu ak ci wazifa woowu ci ngay demee ba bokk ci azzakiruna allaha kathiran wa zakirat xaama cuxat ka léegi ndax ni ngay bokk ci azzakiruna allaha kathiran wa zakirat booy wirdu téeméeri astaghfirullah ngay def nan ko teewlu bu baax téeméeri astaghfirullah jéggulu la kàddu la goo xam ne yonent bi moo ñu ko fi indil bàyyil ñu ko fi képp ku tooñ boroomam rek na dem ci kàddu googu astaghfirullah gàtt na yomb na nga def ko téeméeri yoon suba bu ngoonee nga def ko téeméeri yoon donte la wahaabi yu nee nañ biddaa la nee nañ baaxul astaghfirullah dafa moom yaakaaruma ne malaaka ñeme na ci bind bàkkaar yor sa kurus astaghfirullah malaaka bi ci càmmooy di bind man may wax astaghfirullah ki ci càmmooy di bind moo tax Sëriñ Moustapha dafa waxoon ne kiraaman kaatibin lañ mu ne ndax ñoom dañoo nekk kiraaman ba noppi door a nekk kaatibin moo tax duñ la sosal mu ne journaliste yëpp foofu la ñu waroon tënku doon kiraaman ba noppi door a nekk kaatibin mooy ñu defar sa jukko ba noppi nga door a doon mën a doon ab journaliste
malaaka yi kiraaman lañ nekk door a nekk kaatibin mais nga ne astaghfirullah ki ci càmmooñ na boobu maa koy bind bàkkaar laa koy def nga ne allahumma salli ala sayidina muhammadin ki ci càmmooñ na boobu bàkkaar la maa koy bind nga ne laa ilaha illallah ki ci càmmooñ na boobu bàkkaar la maa koy bind gaañi loolu yéen na maanaa loolu yéen wul maanaa léegi nag boo xëyee suba wax astaghfirullah téeméer bu ngoonee nga jégglooti wax astaghfirullah téeméer booy wazifa wax astaghfirullah fanweer astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum kon am nga ko ñaar téeméeri yoon ak fanweer ci bis bi bu subaa da nga amaat ñaar téeméer ak fanweer bu subaa da nga amaat loolu déglu leen li may wax bu baax de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahabul amali ila llahi taala adwamuha wa in qalla yonent bi ne jëf ji yàlla gën a sopp mooy jëf ji sax donte la bariwul yow sa ñaar téeméer ak fanweer yi daa sax xam nga mën nga am sax lopp le léeg-léeg ci diggante bi nga am fi istighfar yoo xam ne mënoo koo calculer mais li la tarixa bi jox moom dafa sax gi mu sax moo ko boole ci ahabul amal kon ci côté ahabiyatul amal am nga foofu sunna su dëgër sunna su wér am nga ko foofu léegi nga di ko def ba at mi jeex te at mi di 365 jours at mi di ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk ak juróom léegi bu at mi jeexee nga daal di am 83 950 istighfar 83 000 juróom-ñetti fukki junni astaghfirullah yu teg ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk nga am loolu ci menn at yonent bi ne lan ne tuuba liman wujida fii sahifati istighfarun kathir ne texe ñeel na kuñ fekk ci sa téere jëf istighfar bu bari man at mi maa ngi ciy am 83 950 man su ma defee ci tarixa bi fukki at ak juróom damay tibb di maye yóbbaale say goro yóbbaale say doom dëkk yi kenn du des ak ndey ak baay kala may jabar foofa nag benn tomb nekk fa ca faakatu tullaab ba wa yadxulul jannata xaawil wirdi lu ci toppati sax wa walidun wa zawjatin wa walidin kal wuldi kadalika al ashaaru wa dharaari wastasniyan xafadatan yaa xaari gaa yi yorante wu rëy nañ ci defoon ma bàyyi ko noonu bàyyi ma laal ci tuur rek ndax gaañu dañ ne ku jël wirdu tariqa bii da nga dugg aljanna foofu sax tomb la jël rek wirdu goo jël rek wirdu goo foofu tomb la danaa fi ñëw mu ne da nga dugg aljanna mu ne waaye say ñaari waajur danañ dugg aljanna ci jël gi nga jël wirdu wi say soxna amal ñeent danañ dugg aljanna ci jël gi nga jël wirdu wi say doom danañ dugg aljanna ci jël gi nga jël wirdu wi kadalika al asaaru ak ñi la may jabar danañ dugg aljanna ci jël gi nga jël wirdu wi wa dharaari yi doom yu jigéen yi wastasniyan xafadatan yaa qaar yi moo indi woon coow la wastasniyan na nga seetee xafadatan sët ya ñu ne sët waxuñu sët de gaañi ne xafadatan mooy sët ya tukkee ca doom yu jigéen ya man leen loolu ban arab la loolu moom ban xanaa làkku arab buñ dajjee ci paquet yu bees tàq arab moom bu nee xafiit mooy sët bu ko doom ju góor juree xafiit la bu ko doom ju jigéen juree xafiit la kon wastasniyan na nga ca seetee xafadatan sët ya ak fu ñu mën a tukkee léegi nag boo ne sët ya tukkee ca doom yu jigéen ya loolu ci wan làkk sinwaa wala wan làkk baatu xafit amul ci miraas ibnul ibni rek lañ lay wax mais xafit amu ci parce que bu ne woon xafit dootoo mën a àtte loolu xaw ma dégg nañu wax su ne woon xafit mënatoo jël benn sët bàyyi benn sët xam nga miraas moom ibnul ibni lay wax mooy doomi doom doo dem ci benn téere miraas mu bindal la sët mu bindal la xafit léegi nag xafit moo tax boo demee ci bughyatul mustafid sharhu munyatul murid ba muy firi wax yi Seydina Cheikh ji
ba mu eggee ci xafada dafa wax ne najlul binti aw najlul ibni wax ja daal di ferankulay wax ja daal di leer léeg-léeg ñun dañuy wax ci tarixa bi loo xam ne ñun ñoo ko wax nii rek ñun ñoo ko wax nii rek waaye bu ñu la toppoon nga war a sukkandiku ci xam-xam day mujj da ngay mere ki lay topp wala nga kii rek jant baa ngi soot te bëggoon na maa tudd salaatu ala nabi bi maa ngi jéggalu nag bu baax a baax ci numturati bi salaatu ala nabi julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay def bis bu nekk da nga ci am 300 ak fanweer salaatu ala nabi 200 ñaar téeméer ak juróom fukk nga ci am wirdu 200 suba ngoon 200 wazifa nga am ci juróom fukk yonent bi nelam ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon kon léegi man mi jël wirdu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bis bu nekk ñaata yoon la yàlla du julli ci man danaa julli ci yonent bi 200 yoon ak juróom fukk yàlla nee na benn julli bu nekk dana julli ci man fukki yoon man ñaata yoon la yàlla di julli ci man buñ demee ba at mi jeex nag ma dal di am 91 250 ma am juróom-ñeent fukki junni julli ci yonent bi yu teg benn junni ak 200 ak juróom fukk bu ci nekk yàlla defal ma ko fukk man su ma amee fukki at ak juróom ci tariixa bi damay tibbi di maye yóbbaale say goro yóbbaale say doom dëkk yi kenn du des waaw comme naka Baye Mbaye doon daan li ma bëgg a wax mooy loolu buñ la ko defaloon ab dund mënoo koo lekk yaag say njaboot waaw bu doon ab dund la buñ la ko defaloon ab ceeb da nga mel ne ka doon dugg xalwa am lu ko feeñu ne ko loo bëgg mu ne ko mbopp waaw dégg naa du jeexal mbopp bu mujj beneen ba nag mooy laa ilaha illallah maanaam damaa cuxat rek mais importance su wirdu tariqa bi dafa am solo maanaam bu doon sunna ab firwi la dama ne wirdu wi mooy ñam wa ñu jël baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah balaan cee soobu lu ci yonent bi wax ba noppi parce que ñun benn boo jël dafa am lu ci yonent bi wax yonent bi dafa ne man yonent bi ak yonent ya ma jiitu woon àdduwuñ ci sunu làmmiñ yi kàddu gu gën baatu laa ilaha illallah àdduwuñ baat bu gën baatu laa ilaha illallah yow nga jël wirdu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bis bu nekk nga am ci 300 xadara bi moom dama koy jëlale def ko waaw xadara bi mën nañ ko jëlale boo wirdee suba da nga am téeméeri laa ilaha illallah booy wazifa da nga am téeméeri laa ilaha illallah boo wirdaatee ngoon am téeméeri laa ilaha illallah booy wax astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum da nga am téeméeri laa ilaha illallah muy 300 ak fanweer 300 yoon ak fanweer bis bu nekk ma tudd ci sama làmmiñ wi kàddu gi gën ci li yonent bi ma sa wax maanaam kàddu go loolu ku ko mën a natt bu at mi jeexee lan lay am 120 450 téeméeri junni laa ilaha illallah yu teg ñeenti junni ak ñeenti téeméer ak juróom fukk moom lay am ci kàddu gi nga xam ne moo gën ci li yonent bi ma sa wax ci diiru 20 at ak ñett yi ko yàlla yónni léegi loolu yëpp nag bu sottee ba noppi mu sax yonent bi boole ko ci ahabul a'mal ila Allah kon defe naa ne loolu ñu bëggoon a wax foofu leer na tomb bu mujj bi nag mooy taswirul muridi tijani bi haa'itin sunniyin mani' waaw mooy yow mi jël wirdu tariqa bi dañ lay ñag ci miiru sunna bu dëgër boo xam ne mënoo koo burumlu mënoo koo yoolu te mooy dañ lay wax ne sa wirdu wi mënta wér lu dul sa julli juróom yi wirdu tàkkusaan mënula wér lu dul ne dangaa julli tàkkusaan gu wér soo wirdoon ba nekk noppi fekk sa julli tàkkusaan gi dafa yàqu wirdu bi day yàqu sa wirdu suba boo wirdoon ba noppi fekk sa julli suba dafa yàqu wirdu suba wi day yàqu léegi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ne la comme jël nga wirdu wi
lu mu gàtt-gàtt njël gu ne lu mu gàtt-gàtt na nga jóg naafila ñaari rakka lu mu néew kooku nan lay bàyyee ba jant bi ne dàng muy door a yeewu mooy yow ñag nañ la benn waaye daal di ñëw nag daana cheikh man daal boobu day diis ci man boobu man duma ko man jóg njël waxtu woowu Seydina Cheikh ne ka itrah anka subhatana fa anta la tasluhu li tariqatina mu ne ko delloo ñu sunu kurus yow mënoo nekk ci sunu tariqa ku mën a jóg ku mënta jóg njël naafila ñaar rakka mënoo bokk ci tariqa bi ban heure ngay yeewu yow ban heure ngay yeewu waaw teel a yow yëpp jaay jën a ko waral waaye ndax charte tariqa bi moom moo ko waral waaye jaay jën a ko waral waaye charte tariqa bi est-ce que moo ko waral mais lii ñu wax nii kenn ku nekk question la boo war a poser sa bopp maanaam boo nga seet yow sak tijaaniya yow sak muhammadiya sak ibrahimiya sak ahmadiya fan la toll yow maanaam nga wéet yow donc mu wóor na yow doo fen sa bopp booy wax ci mbooloo mi bu la neexee wax lu dëgg mais boo wéetee yow li ngay wax sa bopp yow sa tijaaniya nu mu demee nan la demee loolu lu jara lu mata bàyyi xel la lu am solo la su ko defee nag tomb bi may jeexale ndax jant baa ngi so tomb yi ma tuddoon sax yëpp ñëwul mais comme programme xadaratul jumaa bi yooyu yëpp ñëw na ci bu ko mbokk yi jëlaat daanaka nafar lay doon rek léegi nag tomb bi may mujjee mooy jëw ma ci liñ doon wax léegi de mooy boo jëlee wirdu wi rek yow jël nga wirdu wi léegi nii balaa wir la jot faatu yow da nga dugg aljanna yàlla jéggal na la say bàkkaar loolu boo ko waxee am na ñoo xam ne ay waay affaire bi yomb na de am na ñoo xam noonu lañ koy wax affaire bi yomb na fekk ñàkk a xam moo tax nga jàpp ne yomb na rek yonent bi moo nettali ne dafa am benn waay boo xam ne yàlla daf koo nattoo woon mu doon reykatu nit waaw di rey rek di rey ba rey lu ma téeméeri bakkan yu manqué benn dem ba yàgg xel mi yedd ko mu bëgg a tuub dem seeti benn boroom xam-xam ne ko damaa bëgg a tuub mu ne ko loo def mu ne ko damaa rey téeméeri bakkan yu manqué benn ma bëgg a tuub léegi ndax mën na maa tuub boroom xam-xam boobu ne ko yow kay safara nga jëm ne ko yow kay yow yàlla ne ku rey benn bakkan rek safara la jëm yow nga rey téeméer yu manqué benn góor ga ne ko comme man yàgg safara lay dem bàyyil ma téeméereel la benn yoon daal di jël jaasi dagg loosoo muy téeméer mu dem ba yàgg fi ci tomb bi ma nekk laa jëm si de mu dem ba yàgg xel mi yeddaat ko mu bëgg a tuubaat dem seetiwaat beneen boroom xam-xam boroom xam-xam ba ne ko damaa bëgg a tuub loo def mu wax ko li mu def damaa rayoon juróom-ñeent fukki bakkan yu manqué benn ma dem bëggoon a tuub sëriñ ba ma demoon ne ma safara nga jëm ma rey ko muy téeméer léegi ma lay laaj ba xam ndax man na maa tuub wala déet waaw bu doon maam Mbaye danaan ko mën ngaa tuub du ko teg fenn waaye rek mën ngaa tuub pour muccal bakkanam ba mu ko waxee lool kooku nekk waaw yàlla waxtu woo tuubee yàlla nangu sa tuub mën ngaa tuub mu nekk waaye boo tuubee da ngay génn dëkk bi ndax fii dëkk bi bàkkaar dafay bari nga dem dëkk sàngam boo demee foofa ay jaamukatu yàlla nga fa nga nekk ak ñoom ngeen jaamu yàlla waa ji génn dëkk bi di dem ca dëkk ba lay dee ci yoon wi tuub na julleegul defagul dara defagu ko lu gàtt malaaka mbugal yi wàcc malaaka yërmande yi wàcc malaaka mbugal yi na kii mës a jaamu yàlla tuubagul sax da doon tuubi waaw moom jeex na da doon tuubi malaaka yërmande yi ñëw ne kii yéene bu rafet la am ñu xëccoo ko nag ñu mujj dëppoo ci ne ku fi njëkk a romb nañu àtte am ku fa romb Sëriñ Moussa nee na ka fa romb malaaka la waaye nee na bu ko yàlla bàyyi woon mu yor jëmmi malaaka bu leen àttee ñu lànk ndax comme ñoom ay malaaka lañ ba noppi werante kay malaaka na ñoom bu leen àttee nee na mu jox ko jëmmi nit mu doon ko tumuraanke ci ñoom mu ne leen natt leen fii mu tëdd nii ak dëkk bi mu génne ngeen natt fi mu tëdd nii ak dëkk ba mu jëm
su fekkee dëkk ba mu génne moo gën a jege fa mu doon reyee nit ñi moo gën a jege naka malaaka yi mbugal yi jël bu dee fa mu doon dem di fa jaamoo ji yàlla moo gën a jege naka malaaka yërmande yi jël te waa ji daa génn dëkk bi rek faatu ñuy natt diggante ba gudd lool te yàlla puusul dëkk bee randalul néew bi mu gudd lool ñu ne lii de gudd na ñu natt diggante fa mu tëdd ak fa mu jëm daa sori woon lool waaye ñu natt ko mu jege lool ñu natt ko mu jege lool ñu ne kon malaaka yërmande yi ñoo koy jël kooku lan la defagun yow reyoo kenn yow amu reyoo ay bakkan kee moom rey na téeméer yu manqué benn yow reyogoo kenn te tàllal nga jël wird nasru fas yéene koo jëfandikoo muy ak jaamu yàlla nga faatu yow fi nga jëlee wird fi lañ la jéggale yow kay këlee kay fu ñu ko jéggale borom téeméeri bakkan yee kay fu ñu ko jéggale kay wax dëgg yàlla boo nangoolee mën a dégg lii boo déggeelee mën a dégg lii ndax yàlla dafa yonent bi dafa ne yàlla dafay bég ci tuubug jaam bi bu tuubee nee na yàlla day bég ci moom mbégte moo xam dafa mel ne waaye ju doon tukki war gëléemam def ca ñamam def ca ndoxam dem ba ca digg désert ba gëléem nga rëcc ko nangi faaw yóbbaale ndox maak dugub jaak la mu waroon a dunde yépp waa ji xam ne mënula dox yeggale tukki bi mënula dox ñibbi mu mujj faf toog ca taatu garab ga ne naa xaar fii rek dee ñëw fam toogee di xaar gëléem nga jekk-jekk na jameet yegsi waa ji téye ci nosu gëléem gi xool muy gëléemam mu xool ñam bi mu nekk ci gëléem gi mu xool ndox mi ñëw na mu bég ba wax ne allahumma anta abdi wa ana rabbuk waaw mu bég ba wax ne yàlla yaay saab jaam maay sa boroom ndax bég mu ne jaam bi bu tuubee yàlla noonu lay béggee ci moom kon nag qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah loolu nag gaydun min faydin waxtu wi dafa gàtt tariqa bi waxuñu ci dara waaw yi ñu ci wax yépp waxuñu ci dara ndax benn bu ci nekk muy istighfar dugguñu ci biir nañ ca war a dugge laa ilaha illa allah dugguñu ci biir nañ ca war a dugge julli ci yonant bi dugguñu ci biir nañ ca war a dugge salaatul fatih ci boppam ak jawharatul kamal dugguñu ci biir nañ ca war a dugge ndax li tax ngay jege yonant bi sallallahu alayhi wa sallam gis ka di la yomb ci salaatul fatih mi ngi tënku ci ñetti xaq yi ci nekk kon dugguñu ci salaatul fatih bi nañ ca war a dugge kon nag yéen gaa yi cheikh yi xanaa lii doy na mbég te xanaa lii doy na yaakaar yi soobu yoonu tiijaani keroog bu saa taxawee ba seen jaloore ya feeñ nuy saamandaay ay yoon nen nun gaa yi tiijaani ñay laaj di laaj te tanaa ay lan bi yàlla nu am ay mursaliina ñu naa leen noo di tiijaani laqtaa bi sax seeni baaraam réccu ngir di nu ñee te naan bu doon tey ñu soobu yoonu tiijaani joor a xëree tax nde am ndaa ay sugum te dama xeeboon le mu xandanduur ci yoonu tiijaani asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax sunu soppe bu am solo bi Seydil Haaji Ayuba Lo di nit ku am solo nit ku bëgg diine te rafet xalaat waaw foo ko dégloo rek lu rafet lay wax macha allah yal na yàlla dëgëral ko yàlla guddal fanam mel na ni gisoon nañ ko fa at yee gisaat nañ ko fi encore yal na yàlla defal ñu tawfiq jazakumullahu xayra. moom de xam naa ñaan rek moo ci des ñu ngi wax jazakumullahu anna xayran amiin yal na yàlla fay leen yiw di sant ñi fi teew ñëpp di leen ñaanal yàlla yiw fi wàcc yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp rek kenn ku ne seddu ci ba doyle way jur yi tax ñu daje fi di leen ñaanal itam la ko tàmbalee ca kaamil ba ci tey siir beeg yëpp rek te lépp di yiw boo xam ni kenn mënu koo natt yal na yàlla jottuli leen ko fa ñu nekk ca barzax ak mbooleem jullit yi ñu fa nekkal yàlla yaatal seen yéen mbande yokk itam seen njëggal yàggal na fi itam ñu yàgg leen a ñaanal di ndokkeel daamloo ak ñu ko bokkal ñépp rek yàlla nañu yàgg woote bis bi ñu yàgg leen a wuy si
lépp tegu ala siraati mustaqim yàlla na ko yàlla def comme dafa guddi ba pare te timis jot na te njariñ li moom dugg na ba pare loolu rek lañ ci doon teg di jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa nee na sëñ daam dafa am photo buñ ko war a jox wala cadeau buñ ko war a jox waaye bismillah. waaw kay nee na waa sécurité ñoom ñoo ko jox ngir yàlla ak taxawaayam ci seen biir yàlla na yàgg te yàlla na sax asa bismillah. ñoom de xanaa bés bu ne ñoo dil ma cadeau yal na yàlla fay leen yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ah dañuy def nag tabarkàlla dañ ma boole ci seen biir waaye ni ma bokk ci cellule yëpp ni laa bokk ci sécurité waaye ñoom moom lu ñëw rek ñu ne ma defar dañ lay defal ak cadeau ndax da ngaa bokk si ñun boo waxee sax ñu ne yow yaay suñu doyen bañ nañ ko ba ku ma ci gis day repos wax dëgg yàlla te man xamoo fu ñuy jëmale tabarkàlla yal na yàlla fay leen yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz ñoo ngi sant bu baax kàddu yi rafet na macha allah njàngale ma it jàpp naa ni ñëpp dégg nañ ko incha allahu rabbi Oustaz Ngom Xaaji Malick sant nañ mbokk yëpp gërëm nañ ñëpp di ñaanal ñëpp alaaji aaya bi ngeen ci wax doy na sëkk xanaa waxtu dafa jot waaye mënutu ñoo wax lu toll na li ngeen fi wax waaye sant it mënut a paase sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñaan it mënut a paase yàlla na leen yàlla suturaal ndax dama ko wax ci benn groupe toujours sutura mënoo koo ñaanal nit ba pare naan ko yàlla nga nekk milliardaire waxi dof la kon yàlla na leen yàlla suturaal ci àdduna yàlla suturaal leen ci àlaaxira àlaaxira it mënoo koo ñaanal nit yàlla suturaal ko fa ba pare naan ko yàlla nga dem àjjana sutura àlaaxira ci la lépp nekk kon ñaar yooyu lañ koy ñaanal ñëpp ci barke de sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf bii moom macha allah tàggal na ma sama sago moom macha allah jërë ngeen jëf. di ñaan door a julli. Fatiha salaatul fatih.